waaw mais waa Grand Théâtre TV maa leen di ziar. lan moo waral nag sa teewaay ci bisu Ouzin Keita bi. waaw Ouzin Keita day nekk artiste boo xam ni donc man moom particulièrement sama ñëw dafa nekk ñaari ñëw Ouzin sama mag la sama xarit la en plus Ouzin amul ndoon Sénégal Ouzin ñëpp ko bëgg donc nag di ko ñaanal soirée bi nekk réussite totale. donc à travers tey ma ñëw ci porte bi gis fi ay ponkal ku mel ni ay Poro Kébé ku mel ni ay Baye Zal borom port donc ma gis ni gars yi ay nit yu baax ñëw ni pour jàppale Ouzin particulièrement man dama ñëw indi sama ñaari participation petit frère ak participation artiste donc loolu moo tax ma ñëw tey si Ouzin Keita. tey boo doon wax Ouzin tey nga koy conseillé ci ban fànn nga koy conseillé. waaw mais li ko Sénégalais yi xàmmeewee lancé ba mu nekk bañ ko changé parce que nit ku nekk statut bi nga nekk boo ko dépassé wul doo daanu quoi donc Ouzin képp ku ko xool ci statut yi wala nga koy xool ci réseaux sociaux yi doo def dul bëgg am na ñoo xam ne dañuy nekk hôpital sax mais Ouzin boo waxee sax ñu wér donc nag nit la koo xam ni comédie musicale lay def en plus day def musique buy yeete Ouzin day def musique buy yeete day def musique buy yeete bak Sëñ Tuubaa yenn saa yi mu wax nit loo xam ni nit ki da ci war a jël leçon parce que tout le temps ñun ñooy nekk ci benn restaurant bu ñuy fréquenté man ak moom muy nit ku baax nit ki yaatu di ko ñaanal nag lii moo koy def chaque année di ziar Djibi Diop mi nga xam ni moom moo créé lii muy grand Djibi Diop mi nga xam ne moom Média Dakar donc nag alhamdulilah Ouzin yàlla na réussir daal. mais gis nañ tamit ni Ouzin des fois day déraillé day dégaame day génn gaam dañu gis ne day génn gaam carrément. waaw mais nit ku nekk sa style tey am na artistes yu ñu fiy jiiñ ay nu mu tudd ay franc-maçon seen clip ñu fi def ay fête de franc-maçon parce que bu ñu ko bàyyee nit ñi door ñu leen di xool seen i fans loolu lañ bëgg mi ngi mel ni tey ma créé benn look créé benn chemise dagg fii samay fans bu ñu bëggee loolu si lancé boobu laay taxaw parce que sama tamit dama dugg studio fay sama morning ñàkk samay nelaw créé sama son dugg fu nekk def promotion bi après ma ñëw nit ñi xool ko neeg nee naa mais il faut mu am leneen loo xam ne nii day dégaame Ouzin tey foog mu dégaame pour toj dëkk bi loolu la. gis nañu tamit soirée yi bëri na anniversaire yi bëri na kenn ku ci nekk yaa ngi sa koñ di wut looy xëcc en tant que artiste yow loolu naka nga ko gisee. waaw mais loolu dafa baax loolu mooy parce que adduna génération bi fi nekkoon mooy sama génération ñoom papa donc chaque 10 ans daa am beneen génération bu judduwaat tey comme ma orchestre tuuti comme tey Massi Mbalax maan ak rappeurs yi tey boo xoolee 2 ans ci ginnaaw wala 3 ans ci ginnaaw sama ñoom papa ñoo ko doon tëgg ñoo ko doon def bu ñu demee tey ba Ousmane Seck doomam di ñëw Mandiaye Seck tey man ma ñëw sama papa Ousmane Seck du moins tey moo nekk doomu Maam Góor di ñëw doomu papa Thione Seck di ñëw donc loolu la quoi beneen génération moo judduwaat ñëw pour gagner seen public donc sa public nag bu dem bëggee gagner son studio yenn saa yi mën nga def son boo xam ni mën nga xalaat ni mooy tàkk fekk du tàkk parce que musique du ëmb day xëy rek wasin mais si biir soirée yi la nit ñi di xamee sa potentialité di xamee sa voix di xam sa fraîcheur loolu la quoi moo tax nit ñi il faut ku nekk wala sa bopp tëgg tamit soirée yi neex loolu la. kon tey dañ lay gis ni Talla dina yëg ci kaw chaîne bi daal di pelloo ak Ouzin. damay bés mu pëtax tey waaw. sa diggante ak Zula lan nga ñu ci mën a wax. waaw mais Zula nag dafa nekkoon koo xam ni mën naa ni bëri na ay artistes yu nekk Sénégal mais man ak moom dafa mel ni ñu bokk ndey ak baay képp ku ñuy mënti may xaalis man ak Zula lañ koy boole yaa ma dégg donc. ñuy gisee ci fànn bu ne di ko ñaanal daal yàlla na ko yàlla xaare àjjana donc nag yàlla daal ubbi ko porte yëpp parce que Zula nit la ko xam ni mënu woon yàgg ci àdduna mënu ma wax ci moom quoi en tout cas daal yàlla na ko yàlla xaare àjjana et que yàlla bàyyi ñu fi ñu tamit ñuy dund ba tey kër gi mu ay doom yi mu bàyyi ak soxna si mu bàyyi ñun tamit li Zula daan def ñu koy def ndax nit ki moom war a fàtt démb ndax ñun ñëpp Zula defal nañu lu baax voilà. merci beaucoup. jaajëf ok.